fi xidmati li saahibil madina. mu ne tudd naa sellu yàlla gi moom mi nga xam ne day dawal ay gaalam ci jéere gi ak ci géej gi. mu ne tudd naa sellu yàlla gi moom mi nga xam ne itam moo ma may ma dugg ci gaal gi ngir dem liggéeyal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak bay jee ca topp noonu la doon sàbbaale sunu borom ci biir saxaar gi. balaa timis di jot nag fekk nañu àgg Ndar bi timis ci waaj a jot lañu àgg Ndar bi ñu àggee Ndar sëriñ bi daal di wàcc ñu yóbbu ko ci kër goo xam ne def na fa lu tollook weeru digg bi. ci biir kër googu nag ci la sëriñ bi àggalee li des ci weeru digg bi ak itam lenn ci weeru gàmm gi ba bi weeru gàmm di waaj a jeex. noonu la sëriñ bi nekkee Ndar ba bis biñ ko waree atte ci tribunal bi. ci bisu atte bi nag ñu daal di andi sëriñ bi mu ñëw ngir ñu atte ko. bi mu ñëwee juge bi ne ko dafa am ay tuuma yu ñu teg sa kaw benn ci ñaari nag moo mën a am nga weddi liñ lay tuumaal ne amul wala nga saxal ko ne lu am la. te tuuma yi mooy dañoo wax ne yow ak Samba Laobé da ngeen a waaj ngir ñëw xeex ak état français ngir taxawal lu mel ni état islamique. waaye sëriñ bi saa bu ñu ko waxee loolu daf leen di tontu na leen andi leen ki ma tuumaal tuuma jooju su ñëwee dana leer ndax liñ may tuumaal am na wala amul. waaye saa bu leen tontoo loolu dafay xuus ci jàng alxuraan ak di sikar ak di nattale waxtu julli yi saa bu jotee mu dem julli ko. diirub tribunal bi benn waxtu julli di ko raw fu mu toll moo ngi jàng alxuraan di julli ak di sikar ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te it du si gi xool leen te du tontuwante ak ñoom wéy di nekk ca lam nekkoon. te noonu nag mooy meloom moom Serigne Touba ci buy jëflanteeg ab xaritam wala koo xam ne day wuyoo ab noonam wala borom alal wala ku ñàkk alal noonu mooy melokaanu Serigne Touba ci kuy jëflanteeg moom. muy koo xam ne dara amul ci moom ab cër lu dul jaamu yàlla loolu rek moo am ci moom ab cër. saa bu juge bi bamtoo tuuma ji sëriñ bi tontu leen lu mel ni lam leen tontoon mu xamal leen ne leen loolu daal du ma ci xuusu sori loolu di xuusu ñoom ci wax jooju ñuy wax ne leen andi leen ki ma tuumaal rek su boobaa dana leer ndax lu am na wala lu nekkul lu am. sëriñ bi bu leen tontoo ba noppi wéy di nekk ca lam nekkoon rek di jaamu yàlla di xaar waxtu julli yi boole koo itam di sikar di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ñenn ci rambaaj fa toogoon ci biir atte bi ñu gisee ne sëriñ bi xuus ci dàggoonteeg moom ak di weranteeg moom ñoru ko tiital liñ koy tiital itam yéegu ko itam jëpp mu aj ko ci boromam ak ragal boromam ak yaakaar ko dara ñoru ko lu dul jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku daal di fopp woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom daal di koy wuutalee ne sëriñ bi dafa respecté wul waa état bi dafa woyefal état français bi. mu ne leen kii respecté wu leen faale wu leen te it yëgu leen lu ngeen ko wax mu tontu leen tontu bu gàtt ba noppi nekk ci lim nekk di siggi sax xool leen woyefal jotaay bi ba noppi woyefal atte bi nga xam ne moom ngeen di atte. waaye ci mbooloo mi am na benn waay bu fa nekkoon ku amoon xel lool te ñaw mu ne leen kii ma gis nii day nitu yàlla la koo xam ne dafa faddu jeex tàkk ci boroomam. mu ne leen kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam daray àdduna nekkul ci am xelam te ngeen koo bàyyi mu dem. waaye rambaaj bi wax ne déedéet kenn du ko bàyyi mu dem koo xam ne dangaa ñeme ba noppi am fit ragaloo dara jotaay bi mu woyefal ko état français bi mu woyefal ko ñàkkal ko solo lépp mu ñàkkal ko solo kooku dara warul ci moom lu dul ñu yóbbu ko ray ko wala ñu ko sànq goo xam ne kenn dootu ko tegati bët. loolu la rambaaj bi tontu waa ji nga xam ne borom xel la te waxoon ci sëñ bi wax ju rafet ba noppi ne nañ ko bàyyi wax jooju la ko rambaaj bi tontu. waaye waxu rambaaj bi dëppoo ak bëgg-bëgg Merlin te boobu Merlin moo nekkoon kilifa gi jiite woon àtte bi maanaam moo nekkoon kilifa juge yi te it moo nekkoon kilifa gi jiite woon wàllu politique ci dëkk bi ci jamono boobu. loolu nag Merlin daal di àtte sëriñ bi daal di génne benn àtte boo xam ne daf koo xaatim mu jëm ci sëriñ bi àtte bi nag mu ngi génn ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru août ci atum 1895. ci àtte bi mu bind ci tuumaal yi ñuy tuumaal sëriñ bi ak it li mu gis ci ay daan yi mu jàpp ne moo yell ci ñuy teg ko ci kaw sëriñ bi. te daan yi ñu war a teg ci kaw sëriñ bi nag mooy nañu ko yóbbu Gabon mu am fa ay at bu mu gisati ay mbokkam bu mu leen tegati bët ba noppi tamit murid yi àndoon ak moom nañu leen tasaare maanaam nañu leen jëlee Touba googu ñu nekk delloo leen ci seen dëkk cosaan yi te it nañu leen surveiller bàyyi leen xel saytu leen ba kenn du génn dëkk cosaan yi nga nekkoon kenn du dem fenn te it kenn ci ñoom bu mu génn réew mi lu dul dafa tàggu Merlin dafa tàggu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di état bi ba mu jox leen ndigal ngir ñu door a génn. loolu mooy daan yi nga xam ne moom lañ tegoon ci kaw sëriñ bi. sëriñ bi nag wax na ne biñ ko attee ba noppi diir boobu muy nekk Ndar kilifa njàmbur yëpp ñëw nañ fa ngir def intervention digganteem ak tubaab yi waaye mu ne leen bàyyi leen ma rek bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom. ci diir boobu ci la sëriñ bi woowee taalibeem bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Ndiaye Mabéye bi mu ñëwee mu wan ko njëlbeenu xasid ak asiiru bi mu ko wanee
daal di koy xamal ne ko maa ngi ñëwaat fekk la fi incha allahu rabbi yi. xasida ak asiru gi nag njëlbeen gi mooy asiru maal abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi de maa ngi dox ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar, waaye noonu yi di tubaab bi ñoom dañoo jàpp ne ab prisonnier buy dox laa rek, waaye fekk na ne maa ngi dox ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu sëriñ bi daal di xamal taalibeem boobu di Mouhamadou Ndiaye Mabéye daal di koy xamal ne maa ngi tukki dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dinaa ñëwaat tey dinaa la fekk. moo tax bu tukki bi amee juróom-ñaari at ak lu tegal Mouhamadou Ndiaye Mabéye moom dafa nettali xissa bi daal di jooy métti, te sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne xusoolii xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu almadihu alqashiru. mu ne samay kër wét nañ, sama waa kër tasaaroo nañ, te dara waral ko lu tagg gu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gu ma jeex tàkk ci di ko liggéeyal. ginnaaw buñ ko attee ba noppi nag diir boobu mu nekk Ndar, wax na ne ci la àggalee téere boobu nga xam ne moom la commencé woon kokki te mooy asmaawu ahlu badar, ci la ko àggalee. ci diir boobu itam ci la taalifee ñaari muqaddama fi salaati ala nabi. sëriñ bi wax na ne diir boobu dañu naa fekk loo xam ne du ma ko wax kenn ngir tegginu sama diggante ak sama borom. ginnaaw bu ñu attee sëriñ bi foofa ca Ndar ba mu am fa ab diir, bisub alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm ci lañ ko dugalee ci terrain nag ngir mu dem Ndakaaru. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi ma nga àgg Ndakaaru njëkk jant bi so. bi mu àggee nag ñu bukk ci ak kër sëriñ bi di waaj ngir julli timis ngir dogaale kooram gi. ab diir rek benn ndaw daal di ñëw daal di koy woolu ne ko ñëwal nga wuyu. ci noonu sëriñ bi dagg li mu doon def daal di ànd ak ndaw loolu ngir wuyu ji woote boobu ñu ko woo. sëriñ bi nee na bi mu ñëwee ñu dugal ko ci néeg boo xam ne dafa tàng lool lëndëm kiris ba noppi xat lool ba noppi xeeñ bëri ay jam-jam ak i lor yu nekk ci biir. sëriñ bi nag nee na bi mu gisee musiba boobu jógee ci sunu borom ñëw ci moom mu xam ne dara sa sufi lu mu delluwaat ci sunu borom, nee na mu dellu ci sunu borom ànd ak muñ ak nangu ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci moom ak it sant boromam ci ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci kawam, ndax natt bi mënoon naa ëpp lii. ginnaaw fii rek la yam kon sant yàlla rek moo ci war, moo tax mu daal di sant boromam. guddi googu nag sëriñ bi moo ko dundalee ci jàng sóoratu Baqara ak Ali Imran di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci guddi googu sunu borom daal di leeral ak dënnam ba noppi xelam daal di dal ci yàlla dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bërëb boobu ñu dugaloon sëriñ bi ca Ndakaaru ak kilifa googu nga xam ne moo waraloon génn gi sëriñ bi génnoon, ci la sëriñ bi wéyee bay ji nafa li xayrillaahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makaaru iza zakartu saalika almabita wa saalika al amira wa subuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an lillahi. mu ne soo fàttalikoo panaal moom yi ak buur boobu nga xam ne moo waraloon génn gi ak bërëb boobu ñu ma dugaloon, sama bakkan du ma xir ci dara lu dul dem xeex ak ñoom jihaad ak ñoom ci ay xeej ak i jaas yi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama digganteeg xeex ci ay jaasi. sëriñ bi nee na bi ñu xëyee muy bisub àjjuma di benn fan ci weeru rabiul saani ci lañ ko jëlee ci bërëb boobu mu nekkoon ñu dem ngir jubali ca tefes ga ngir jël gaalu looco mën a dugg ci gaal gu ndaw gi ngir dem ca bato ba nga xam ne fa lañ war a déparé ngir dem fa nga xam ne mooy Gabon. sëriñ bi nee na ñi ko jël ci woon ngir mu dem ci gaal gu ndaw googu mu war a dugg, nee na mu gis seen kanam yi ñuul kukku ci ak tiitaange ngir ñooñu mu àndaloon muy waa ahlu badar, waaye nee na ma bañ a gestu rek ndax xam ne sama borom man la àndal. sëriñ bi wax na ne ci diir boobu ci la bindee xasida googu nga xam ne moo ngi ko tënkee ci aaya alquran bii suñu borom di wax naan bismillahi rahmani rahim ufawidu amriya ila allahi inna allaha basirun bi ibadi sadaqa allahu alazim. te xasida gi mooy midaadi li rabbi man taala anil hadad wa hamdi lahu iskaana li wa huwa zu madad. sëriñ bi nee na diir bu mu nekkee ci gaal googu ñu jiitu gaal gii dem mbooloo murit mu bëri fekk nañ ko fa di jooy jooy métti, te mbooloo moomu maam Cheikh Ibrahima Fall ci la àndoon. mbooloo murit mu bëri fekk nañ ko ci gaal googu muy gaal gu ndaw gi mu waroon a war ngir dem ci bato bi, mbooloo murit mu bëri fekk nañ ko fa di jooy yooyu métti ngir tàggatoo gi ñu nar a tàggatoo ak sëriñ. sëriñ bi wax na ne gaal googu li jiitu muy dem yenn na fa fanaan na fa. ci xew-xew boobu nag maam Cheikh Fall ñëw ànd ak murit yi ak xew-xewu gaal boobu mu nekkoon ci la sëriñ bi wéyee bay dii allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. mu ne sunu borom xamal na ma ci biir gaal gi ne man kuy liggéeyal borom madina laa te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi waxaat ne waxaanatil safinatul mumtalia xaylulatan maal mabiti bil fi mu ne gaal gi dafa fees dell ak ay nit waaye teewul dafa yendu fanaan ndax mbooloo mu takku ñoo nekk ci biir
ànd ak kuréel gi teewul dañoo yendu fanaan wa jaahu fi fulkihi lmas'uni muridahu ay fatan mam'uni mu ne ci gaal googu ab taalibe bi fekk na ko fa mu nekk jëmm ji ñu nattu wa wadaa al muridu thumma rajaa nee na foofu la taalibeem boobu tàggoo daal di dellu ilal jazirati bi xalbin wajaa nee na mu delluwaat ca dëkk ba nag ànd ak xol bu naqari lool waaye sëriñ Mouhamadou Lamine nee na murid boobu sëriñ Tuubaa di tudd Cheikh Ibra Fall la ci jub sëriñ bi nee na ci biir gaal googu am na benn jëmm ju fa ñëwoon sonal ko lool ne ko am na benn commandant bu yees bu jógee France bu ñëw tënk ko bind lettre nga xamal ko ne ko dañu laa tuumaal su boobaa dana la libéré bàyyi la nga dellu ci sa njaboot nee na bi mu ko sonalee ba bëgg koo jànguloo ngir mu bind leetar bi sëriñ bi jëlee xalimba gi ba nar a bind nee na benn ilham jógee ci boromam daal di ñëw ne ko ndax da ngay jël sa aajo di ko wékk ci kenn ku dul man mii di sa borom nee na bi mu déggee kàddu googu ci la gaaw effacé li mu bindoon deltu ginnaaw ci loolu bi ko waa ji sonalee ba sonal ko nag ci la ko xamalee ne ko loolu daal du ma ko man delloo nga bàyyi noonu rek noonu la sëriñ bi àggalee xasida googu mu doon bindee ci aaya alquran googu mu ko tënkoon sëriñ bi nee na diir bi may nekk ci gaal gi maa ngi wax ju jub nit ñaa ngi may wër waaye ab diir lañ ci teg rek benn bataaxal daal di jógee ci commandant bu mag bi ñëw ci commandant bi nekkoon ci gaal gi bi mu liiree lettre gi daal di mer lool nit bu ma nekkoon nga xam ne ci biir gaal gi samay bagage ak sama lépp fa lañ nekkoon ma nekk ci jàmm néeg boobu la ñu ma génnee dugal ma ci néeg boo xam ne dama mel ni néew ci biir ndax néeg boobu su may julli sax damay taxaw du ma mën a sëgg noonu nag la gaal gi déparé ci bisub samedi tombeek ñaari fan ci weeru rabi saani sëriñ bi nee na nag diir boobu ñoo ngi koy ñaawal di ko kukkali di ko ree benn mbedd ñu xërtal wenn nag woo xam ne nagu soxor la ngir mu ñëw lor sëriñ bi waaye nag bi mu buuree ba jëm ci sëriñ bi ngir lor ko dafa mel ni dafa am boromi laaf lu ñëw rek fekk ko dem ak moom kenn xamul ba tey fu nag wi nekk noonu ci biir gaal gi sëriñ bi nekk ci benn néeg boo xam ne am na fa ay fan du mën a sëgg day taxaw rek waaye yàlla tàggatal ko ki nga xam ne mooy borom gaal gi daal di ne ko yow dañ laa tooñ ni ma la gisee nii dafoo dara gaa yi ñoom ñoo la tooñ daal di génne ay bagaasam yóbbu ko ci néeg bu baax néeg bu mucc ayib daal di fa yóbbu sëriñ bi sëriñ bi nee na ci biir loolu yàlla tàggatal na ko benn waxambaane tubaab boo xam ne xale tubaab la maanaam waxambaane la waaye dafa ñëw di ko liggéeyal diirub muy nekk ci gaal gi comme ni ko murit di liggéeyalee sëriñ bi nee na bi ñu demee ba àgg Conakry am na benn waay ju ko fa fekk waajoo xam ne mutanasir la ko tuddee maanaam koo xam ne tubaab bi dañoo lekk xolam ba mu jeex tàkk dara lu baax du ko def waa ji ñëw ci sëriñ bi daal di na ko téere bi nga yor laa bëgg nga jox ma ko boobu sëriñ bi moo ngi yor kaamil bi ko sëriñ bi joxee kaamil alxuraan bi waa ji daal di koy ubbi daal di yem ci aaya bi bismillahi rahmani rahim bassiril munafiqina bi anna lahum azaban alima alladina yattaxiduna alkafirina awliyaa min duni almuminina ba ci aaya bu mujj bi muy wax ne bismillahi rahmani rahim walam yaj'al allahu lilkafirina ala almuminina sabila sadaqa allahu alazim sëriñ bi nee na ma xam ne li njëkk ci aaya yi ci kawam la dal moom képp mu njëkk aaya yi man naa ko moom man képp waa jooju nag dafa bokkoon ci ñi daan ñaawal sëriñ bi di ko saboote waaye nag ginnaaw bu jotaay boobu jàllee benn saalum daal dinay ñëw ci sëriñ bi fekk ko ci biir gaal gi daal di koy ziyaara jox ko addee ju am solo saalum bi ne ko sëriñ bi damaa dégg ñu ne yaa ngi ñëw ci biir gaal gi ngir jëm Gabon moo tax ma ne naa ñëw ngir ziyaar si la nga dénk ma ñaanal ma waaye sëriñ bi nee na ci jëmm jooju ci laa déggee turu Gabon ci laa xamee nitam tubaab bi Gabon lañ jëm ak man sëriñ bi nee na ma daal di koy ñaanal ba noppi defal ko ndénkaan yi nga xam ne sàkk na ko ci man ma dénk ko ne ko na nga xam ne fépp foo mën a nekk amul benn buur bu fa mën a jëriñ ku dul yàlla sunu borom tabaraka wa taala te it na nga xam ne xam-xam yépp ñoo ngi dajaloo ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba sëriñ bi defal ko ci ay bayit daal di koy jox bayit yooyu sëriñ bi nee na nag waa ji daal di sant yàlla daal di delluwaat ci bërëb ba mu jógee woon sëriñ bi doon nettali lu bëri ne dafa am benn waay boo xam ne dafa waree woon Conakry daal di jëm Garambassa bi mu agsee ci Garambassa daal di fekk sëriñ bi ci gaal gi daal di dugg ci néeg bi daal di ne tëll rek dugg ci néeg bi daal di jaar ci turam ne kii di diw sëriñ bi siggi xool ko mu ne ko dégg naa sama mbokk moo la jàpp lu ànd la fii dégg naa sa taalibe yi dañ lay fonk di la koppal commencé di saboté sëriñ bi waaye sëriñ bi nee na bi ma commencé saboté ci la gaal gi daal di klaxonné gu fort sax daal di yuuxu gu fort waa ji daal di wàcc di xaar klaxonné gi arrêté ngir mu ñëwaat wax ak sëriñ bi waaye klaxonné gi dafa continuer ba gaal gi teer nga xam ne foofu la waa ji war a wàcc noonu waa ji daal di wàcc nga xam ne jotuta wax ak sëriñ bi àggale li mu bëggoon xew-xew boobu ci la sëriñ bi wéyee bay dii haddiyati safat la dal Conakry
للمصطفى ماهي بلا مناكر برأني الله لدى القناكر من كل جانب إلى مناكر أسب عني الله في كرم بسا xablu mubaarisi wa anni xalbasa mu ni yàlla